ñun kenn du xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may len mo nop ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko seki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la daw sil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngora té yit li ci gëna doy war moy grab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dret bi ba mu set wetch té gis nga bo séré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force té goru salum ak efficace yamul fofu dé serigne abib dia borom goru salum borom keman gi day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci Mboki, roi de nourok pire, serigne Abib Dia borom goru salum. Moun nga ka wo ci WhatsApp bi 77 378 78 18. Moun nga ko fek ci parcel Manu yak ñam. Mu yeen. Manu yak ñam. Waxna leen salam aleikum. Waxna leen salam ni bukila ak le bukure moy buki patas mbay hey moy le ani ñaari magum geewal duge dekk ba ñew na karu ñay di wut lu ni waya waye café Deng wallahi assin voilà li do koy baye comme
Sénégal, deux fois bari ay 7-4, deux fois bari ay ñaan 4. Waye ki may bëgg tuddu ki réew mi jox lañ ko bop ndax xam xam bu wërté woor moy Serigne Modou Mbaye Keman. Ah client yi contane nañ ci mom ndax nenañ faru rap a cholo rap mo ci gaaw ak lan yow mi nga xamanteni da nga teju
ba do lijeenti mu tagatembe yow mi nga xamanteni da nga bëgg sa tour jog ca kaw ba fo dem ñu jox la loxo fo dem ñu lay waxtane bayre bu and ak karangé serigne modou mbayke man mo ci gaaw ak yeneen mbir yu ma tudul serigne modou mbayke man bo joko ak mom dina la ko leralal ba mu leer nañ woko gaaw ci numéro téléphone bi ma lay bëgg jox 77 545 62 41. Serigne Modou Mbayke Man moy borom xam xam bu wertéwo moy borom xam xam bu wertéwo. Man fi la ko fekk muy ibi buntu bi
néna mënu ko ibi parce que xamul fu mara duggal tiabi ji problème am moy fi mara duggal tiabi ibi bunti bi xamna way yow kon bi mala joxe tiabi bi ba leg ibi bunti bi xamul sax ñu ñëwé bunti bi ndax na bën bëmm mi moy parlé ah xey eh fañu lool xamna ko 2 heures de temps la jinn fi dem ci uku puccu ah uku puccu ngan lan xam nga bu mu woré mi tiji ko tiji ko tiji bu mu mo reer ibi du ko reeng ni bu mu mag ni ñax yon na la ko won wol nang para neena ya ko wax day def italy laen mom wax da deggol luma wax boko tijere dem boko tijere moy sa dem dama fay diw diw machine xara ba bata jarul ay diw yow togal togal rek chaawi chaawi fu mi dug xara du bom fofu chaabi fi lay dug foire wul de foire wul leg wan nana ko foire wul ibi ay patage am jot boko ibe dem dama yaxsul ini bayil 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 udal ariel waaw e mo laawre afi mo kale waaw waaw rebal ni waaw waaw yow kifum dem way avo o malan dama bay wa kay dangay dem waaw yow ya ma xel Why?